bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mbokk yu tedd yi fi teew yëpp rawatina kilifa yi jataay bi ca bu ñu jëlee nuyoo bi teg ko ci sëriñ Mouhamadou Xabbaan Mbàkke moom Cheikh Ahmadul Fadil mu jàlleel ñu ko ci kilifa yi fi teew yëpp ca bis bi tax leen a ñëw ca moom muy jëwriñ ji nga xam ne moom la sëriñ Muntaqa Mbàkke hafidahullahu waraa dénk lépp lu jëm ci wàllu daara yi mu ci am taxawaay yu rafet waxtu wu nekk di ci liggéey bu rëy a rëy ba jamono jii ñu toll bi weeru safar teroo ba léegi ba fukki fan yi ak juróom bés bu set ay téeméeri kaamil la ñuy jàng ci buntu kër Cheikh Ahmadul Fadil ca moom jëwriñ ji moo koy saytu moo koy taxawee moo def lépp mu Cheikh Ahmadou Xabbaan kon ñoo ngi koy teg nuyoo bi ci loxoom di nuyu kilifa yépp nag bàyyiwuñu kenn di ndokkeel bu baax a baax xidmatul xadim ak ñi ci bokk ñëpp di ci jiital nag Cheikh Ahmadul Sëriñ Mame Bara Mbacké mi nga xam ne moom mooy jëwriñ ji ca ni mbokk yi waxe sànq rek lu jiitu ñuy wax jawaayis yi ay seede yu ñu am ci moom ci ay taxawaayam ci liggéey bii nga xam ne mi ngi koy liggéey ndax liggéey bi yàlla dogal na ca ndoortale ba léegi ñoo ko ànd ca ndoortale waxuma la ca daara ji sosu waaye ca xalaatu daara ja xalaat ya ba muy am xalaatu daara yi lañ ko ànd ba léegi muy ku ko bëgg nag gëm ko lool mu jaral ko lu nekk ca moo waral résultat yi di génn ci moom résultat yi di génn pas-pasam la ak pëstéefam la ak dogoom la boo xam ne am na ko ci liggéey bi mu ñor ko lool jamono ju nekk muy gëstu nan lay def ba daara ji gën a dox sëmpul daara ji bàyyi waaye jamono ju nekk mi ngi yittewoo saa bu ñu jokkoo waxi daara gi la ñuy wax nan lañuy def ba nangam am nan lañuy def ba nangam nan lañuy def ba nangam am la nga tege mooy yitte ju kawe ju mu am sémbu mi nga xam ne sémbu na ko ñu teg fa xeer wa ku ne xam na ne li koy liggéey ci ab xaalis léeg-léeg boo ko waxee ni day tiit waaye yitte ju kawe moo war képp ku nekk fii képp ku ñu tudd Serigne Touba radiyallahu anhu boo xamee Serigne Touba doon dara ci moom sa yitte dana kawe ndax damay faral di wax ne bi muy sañ ci Touba nga xam ne ay ab àll moo ko wër ay rabi àll wër ko nga xam ne boo bëggoon a sàkket sax foo jëlee gattax goo sàkket dana la jaaxal mu taxaw fi di waxe tabax bu kawe moom Serigne Touba bi mu taxawee déddi wër ko àll bi wër ko bu fatt taraj booba la doon wax naan waxfir liman banaw binaahu rafia waxfir liman amarahum bihim jamia loolu wax ju rëy la waxul tabax bu ndaw tabax bu kawe bu rëy bu ñuy tabax fii foo xam ne muñ fa am sàkket ngay waxi tabax loolu moom mooy yitte yu kawe moo tax ku ñu tudd ko tudd séyte dina kawe moo tax Sëriñ Mame Bara bi mu naalee naal woowu yal na ko sottal ba naalaat sottalaat ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax ndax yitte ju kawe dëgg la résultat yi génn ci daara ji naka noonu résultat yi génn ci daara ji moom waxuma la ambition bi mu am waxuma la daara waxuma la certificat ak BFM waaye ay doctorat la bëgg a génne loolu mooy ambition nañ bàyyi xel ne moom la yitteem ak mbiram mooy ku dugg ci daara ji dal fi jàng boo fi génne mën a génne wàlle sa doctorat loolu kon yitte ju kawe la joo xam ne nañ ko ñaanal bu baax a baax ab sag la it nag ab sag la bu baax a baax ndax yëngu-yëngu yii képp koo xam ne yaa ngi ciy yëngu ak li mu méttee ni daara méttee jànkonte yi muy jànkonte ci ay jafe-jafe ak i méttit yu bare dara wëralu ko lu may pas-pas boobu ak yitte ju kawe jooju kon ñoo ngi koy seedeel sëñ Mame Bara di ndokkeel daara ji bu baax a baax ci liggéey bi di ñaan borom bi tabaaraka wa taala def ci lu gën a kawe njot Serigne Touba radiyallahu anhu dafa waxoon ne wajaal bi jaahin muntaqa xayaati riayatal qur'ani dil ayaati yàlla nga def sama dund gépp mu nekk sàmm téere bi may wax ne ñun ñi ñuy tudd di ko tudd nag ku nekk ci ñun da ngaa war a gëm ne sa dund gisu la maanaam ab partie la ci dund Serigne Touba
nga xam ne ñaan googu mu ñaan da ngaa war a jéem a góorgóorlu xool nan nga cay taxawee ba ñaan googu sotti. ka nekk ca mbaar ma di jàngale ma nga ca kay jëli saaku ceeb di indil daara ja ma nga ca kay indi ay kaamil ña nga ca kay indi ay sajaadaaki basang ma nga ca ka nga xam ne bu daara ji wootee mu indi ciment wala mu indi fer wala mu indi nangam ña nga ca maanaam ab équipe la ku nekk da ngay am foo féete ngir ñaanu Sëriñ Tuubaa googu sotti bu sottee nga doon ca dara waaye ñàkk caa doon dara moom yàlla ñu ci yàlla musal. mbokk yi ginnaaw loolu dañoo sàkku ñu leeral diplôme d'honneur yi nga xam ne des na ko fi joxe diplôme d'honneur bi nga xam ne mooy bi jiitu ñi ngi koy jox a Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi nga xam ne Serigne Cheikhouna Mbacké doon na leeral léegi ci dundam gu gàtt googu ca fees dell ak njariñ kooku moom la ñu dara jaale bis bi li xale yi doon def léegi wax ci discours yi ci français def ko wax ko ci arabe wax ko ci anglais loolu dafa baax xale yooyu tey ñu nekk ci biir daara ji boo liggéey boo leen laajee kan mooy Serigne Abdou Samad moom Serigne Touba ñu xam ko waaye damay faral di wax ne ñu baree bari ci ñun ñu baree bari ci gaa yi mën nañoo woote lool ak bëgg sëñ Baara ak bëgg sëñ Fallou bëgg sëñ Nangam waaye loo leen ci laaj ci jëmm jëñ bëgg xamuñ ko boo leen kañ la sëñ Touba sëñ Fallou kañ la sañ ci Alié nga ne xamoo ko kañ la sañ ci Touba Bagul nga ne xam ma ko kañ la sañ ci Ndindi nga ne xam ma ko ca nee nga moom sëñ Fallou ngay nooyee waaye bu ñu la laajee football kat léegi nga topp léppam ab acteur film nga mën a topp léppam kuñ transféré nga xam ko lu ne nga xam ko ci jéemoo xam ci sëñ Fallou dara loolu doy waar la kon nampatal xale yi ba lañ na doon a jël ci xam ay football kat xam ko ñeneen ñu xam ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne buñ ko xamee njariñ dong lay doon ci ñoom man leen a roy loolu lu baax a baax la ca loolu nag lii loolu lay wundu maanaam tudde gi dara jaale gi loolu rek lay wund nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ca ku ne di am responsabilité rek njaboot gi nga yor ñu xam sëriñ bi xam njabootu sëriñ bi ndax ñun nii ñu mel nii woo bari dañu xam ne liggéeyu suñuy waajur lañ waaye jamono ju lëndëm ji ñuy dëgmal ku góorgóorluwul sa njaboot duñ xam sëriñ bi duñ xam njabootu sëriñ bi man dañoo nekk ci yoon wi nag di réerandoo te loolu dara jëru ko moo tax may faral di wax ne ku ne war na def léeg-léeg mu jël benn partie ci ak ci ay heure am maanaam bis boo xam ne dañ naan bis bi kat njabootu Sëriñ Tuubaa lañ ko jagleel bu guddi jotee diggante buñ julee gee ba 21h30 wala 22h ñaari waxtu yoo xam ne dañ naan ci diw la ñuy waxtaan ne ñëpp fay téléphone yi nañ def nanga boo ci mënta waxtaan jar na woo ko mën a waxtaan sa njaboot xam ñii ñoo ñan kan mooy Sëriñ Ibrahima kan mooy Sëriñ Abdou Samad kan mooy Sëriñ Falilou kan mooy Sëriñ Baara kan mooy soxna Momi kan mooy soxna Maymuna kan mooy soxna Muslima bare na ñoo xam ne ay tur lañ ci xam ca nag xamuñ ca leneen boobaa nag ñun njaboot gi nañ bàyyi xel ne dara waru leen ci waajur yéen ko war a xamal ñu leen koy xamal kon Sëriñ Baara Sëriñ Mam Baara ñu ngi leen dokkeel bu baax a baax lii nga def liggéey bu am solo la jaayise boobu nag mooy diplôme d'honneur boobu nag ki nga xam ne moom moo koy jox mooy Sëriñ Modou Xabbaan Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu daara yi kon moo joxe diplôme boobu dañuy joxe ñu jàll wala dañuy lim yëpp rek ah ñu joxe ñu jàll waaw bismillah ñu lim yi des waaw am na beneen diplôme d'honneur boo xam ne premier prix parrain bi la mën nañu ko joxe kon diplôme boobu la ñuy njëkk a joxe Sëriñ Xabbaan moom Cheikh Mamadou Fadil moom mooy ki nga xam ne moo ko joxe njabootu Sëriñ Abdou Samad ñi ngi noonu ñoo koy jëlal ci njiital Sëriñ Moustapha Mbacké moom Cheikh Mamadou Amine Baara di kilifa ak Sëriñ Cheikh da ko koo jox ngir ay taxawaayam yu mu am ci wetam ci liggéey bi saa boo xamee ne sémm nga ko ña nga ca gën a yittewoo mooy sa bokki bopp Sëriñ Mam Baara nee na Sëriñ Abdul Xaadir moomu mu bokkal bàyyi da koy taxawu jamono bi nekk ci wetam di ko jàppale ci liggéey bi ci daara ji nag ñoom it dafa am addee juñ dagalee ba koo jébbal Sëriñ Mam Baara Mbacké addee ji toll ci 2 millions addee ji toll ci 2 millions la ñu dagale di ko jébbal Sëriñ Mam Baara loolu it mbokk yi am na mandarga mi muy am moom mooy buñ jéppi woon Sëñ Baara buñ mere woon daara ji buñ fi jëlee wudoon lu leen ko jaral duñu loolu du taxawaay yooyu da am kon Sëriñ Saalihu Mbacké moom Sëriñ Mamor Sëñ Falilou mooy ki nga xam ne moo koy jox Sëñ Mam Baara Mbacké addi jooju nga xam ne waa daara ji ñoo ko joxe mu toll ci 2 millions ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jégalu ci kàddu yi lépp lu ci jub ñu ngi ko sant yàlla lu ci dëng ñoo ngi koy jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bismillah